ah daam góor nga di jërëjëf bu jigéen bindi beeg ah daam alxuraan di bëgg naa ko lool daanaa ko jàngal waaye mënatuma ko su ma ubbee téere bi saar yi dañuy wax ak man aaya di wax ak man saar bu nekk naan ma nangam laay faj sama bu nekk ren nangam laay faj aaya ba naan sama bu nekk sangam nangam laay faj ba xam te mu ujub kamil bi waaw loolu daam sëñ Dame Ngaye moom moo ko wax te gëm naa ko it nee na su ma demee si àll bi boo gisee bala ma bu ma ne lu gën a tuut man ak moom su ma ko def du ma ñëw ndax su ma ko def du ma ñëw ndax su ma génnee garab dañ ma dogale garab gu nekk naan ma nangam laay faj xob bu nekk naan ma nangam laay faj sama boole saar sangam dinaa faj nangam sama boole aar sangam dinaa faj garab bi di soobu du ma xam mu jëm. waaye ku doomi sëñ Tuubaa yëpp ñëw Daaru Xafoor ba sëñ bi laat man toog naa mu toog nit toog mu ne ko man de Daaru Xafoor laa bëgg na xam fu mu féete sëñ bi laat ne ko defoo loo xam de sëñ bi defoo loo xam Daaru Xafoor kenn waru compliqué àdduna allahu akbar waaxool ak sa oto ba yegg nga summi say daal dem ba ca doon benti ñi ga ak Dakar ga nga duggal sa oto dem xanaa dëkk boobu xamu ni day faj aajo joo xëy docteur tële na ko bu xaama tële ko waaw Daaru Xafoor ba noppi day far bàkkaar ba doo dem sawara demal Daaru Xafoor laat maa toog mu digal nit loolu Daaru Xafoor cey wajile maam Saliou liggéey na fa liggéey boo xëy kenn liggéeyaatu ko ci jamono kenn waaw ñetti weer yi Daaru Xafoor fukki fan yu jëkk yi fukki junneeg ñaar ak ñeenti téeméer lay liggéey par bis liggéey waaw bis bismillah rahmaan rahim bi mu matee fukki fan muy 124 000 basmala beneen weer bi mu liggéey fukki junneeg ñaar ak ñeenti téeméer fukki fan yi muy 124 000 asbunallahu wa ni'mal wakiil liggéey maanaam wér di ko laay wax liggéey mooy liggéey rek ndax bu dem tool ak yooyu Cheikh Rafal ne du liggéey yooyu lu mu tudd waaw yooyu lu mu doon waaw loolu mooy liggéey ñetteelu fukki fan bi muy weer mu liggéey bés bu ne fukki junne ñaar fukki fan yi di 124 milliards yàq yoomu moom Saliou liggéey loolu ci Daaru Xafoor ku fi dugg seeram araam sawara ku bàyyi koo pen soowu jant ak loo mën a juróom ku la mën a juróom loo mën a doon boo xusee ci biir dëkk bi jublu Touba di jullit ma far say bakkaar boo dee yow di kàccor nar Touba la bon ma dóor la bomb nga jaaxaan allahu akbar sëñ Cheikh Fall Baye góor ni Baye kër Cheikh Rafal kër jinne la kenn du fi xool ñaari bët da ngay piis benn bi njëkk soxla nga ko ëllëg ndax boo ne bismillah boo ne lii lu mu doo ak kii ni su koy defee yàqu allahu akbar maam Saliou Fall moo garanti loolu Baye Mor Ndiaye tomb del ne ne maam Saliou Fall ne ne ko Mor mu ne ko Fall mu ne ko def góor wàlliyu ni geesu yombe ak boy noonu la ma yombe maanaam Baye tomb ko wax Baye tomb nee moom la ko maam Saliou Fall wax te nee na boo man ko waaw fa noonu wut muy Cheikh Fall damaa liggéey ba booyaande ma kaste ma ba xamun fu ma jëm mu pinti pante ma ba ma gëlëm mu tëxal saay nopp gumbal say bët gisatuma ku dul Cheikh Fall Sëñ Bamba wututuma leneen waaye mu ne ma demal ci maam Saliou Fall mu belende la loolu laa ko mën a waxee pour gune yi mën koo xam mu belende la Baye tomb wax loolu Baye tomb wax loolu ma ne ma ñëw ci moom wax ko saa bopp mun ma yow looy wutati soo xëyee di dox sa tànk bii boo ko tegee ci géejug Ndakaaru teggenn nga ci géejug Jënd ga su wàll yu xëyee ba jot sa ci benn jéegu boobu munu koo jeel fa la Cheikh Rafal yóbbu daa sori waaye man def góor wàll yu gi moo ma gën a yomb geesu ni mu yomb ak woy waaw Baye tomb ne maam Saliou woo ko wax loolu waaw maam